yéen mbokk yi san fii ci Azahra TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di am mbégte kontaan ci topp ak ngeen ñu topp ñu ngi ñëwaat ak yéen seen émission bi ñu wax kàddu daara yi ñu ñëw fii si Sébikotane ci daara yi Cheikh Ababacar Dieng nekk daara ju mag xam naa dañuy dugg ci biir rek dégtal leen njàng xale yi ak programme daara ji ni muy doxee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه فلا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض فإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. ñu ngi leen di nuyu yéen waa Zahra TV di leen baalu xaq te di leen dalal ci daara Cheikh Ababacar Dieng fii ci Sébikotane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa oustaz bëggoon nañoo xam kan mooy oustaz Moustapha. alhamdulilah oustaz Moustapha de benn jaamu yàlla bu xeebu la boo xam ne mu ngi juddoo Saalum dëkk bu ñu tuddee Dimashqa yaakaar naa ñi ko xam ci réew mi bari nañ. yàlla dogal nag màggee wuñ fa maanaam yaroo wuñ fa dëkk bu ñuy tuddee Koungheul la ñu yaroo mata dem daara suñu wéyjuru jël ñu yóbbu ñu Fass Cekkeen ci Cheikh Ababacar Dieng. yàlla dogal ñu nekk fa ab diir ñu fa nekkee ab diir nag moom mu si jëmmi boppam mu yeewi ñu gërëm ñu jox ñu ndigal ne wan dañoo tàggu suñu wéyjur bu góor pour mu xool fu mu ñu yóbbu. yàlla dogal seen ak dëppoo ñoom ñaar ñu dëppoo ci ne mën nañoo dem Jurbel daara ñu tuddee Ruqu Kokki nga xam ne daara ju mag a mag la ñu ko xam bari nañ di génne résultat yu am solo macha allah. buñ fa jaaree ab diir nag yàlla dogal ñu jógee fa dem Touba it nekk nañ fa ab diir yàlla ak ndogalam ba léegi ci mbaaxam ak ndimbalam mu jëlee ñu fa yóbbuwaat ñi Kaolack te daalika niki noonu Kaolack yi nekk fa ab diir jógee fa ñëw Dakar Caaroy lañ njëkk a wàcc bi ñu ñëwee yàlla dogal ñu nekk fa ab diir di wër Dakar ba yàlla dogal ñu wàcc Sébikotane yàlla boole ñu fekk góor gu baax bu ñu tuddee Oustaz Alioune Diop mu nekk koo xam ne ñi ko xam ci toolu jàngale bari nañu. yàlla dogal bi ñu fa nekkee nag ba gis résultat yi nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi koy def ci daara yi te it lu ñu bëgg la lu ñu yàgg teg bët la ci ndigalu waajur ak sunu kilifa boobu di Cheikh Ababacar Dieng ak seen ak jàppandal ñu waxtaan ak ñoom bañ mën ñoo teg loxo ñu mën a ubbi internat. yàlla dogal nag foofu daal ñu ngi ko commencé woon le 1er octobre 2019. oustaz da ngaa jàng ba ñëw rek ubbi internat wala da ngaa jàng sa internat ba jimmi jamono nga doog ubbi sa internat. alhamdulilah jërëjëf ci laaj bu am solo boobu yaakaar naa ne internat bi ma ci nekkee ba bi ma koy commencé man sama bopp maanaam avant may commencé daara bi jaar naa ci internat ay at ndax defe naa jàngale naa ko fin 2014 ba 2019 laa nekk ci internat yi di jàngale ba 2019 bi des 3 mois ci lay doog a sos daara ji. daara ji ni mu sosoo. alhamdulilah oustaz daara bi de mu ngi sosoo woon ci dogu moo ko sos du moyen du leen dogu rek wakiilu ci borom bi tabaaraka wa taala xam ne fu waay àgg rek moom moo la fa àgg rek. bi ñu nekkee ci daara bi ba yëg ne ñun war nañoo mën a jéem a gën a yaatal liggéeyu lislaam ñu am lenn ci ñenn ci mbokk yi ñoo xam ne waxtaan nañ ci ak ñoom daf suñu benn i'laan wane na ñun de war nañoo mën a sos daara internat daal di ko jox délai boo xam date boo xam ne
dañoo amoon yéene nag ñu ci àggee bu ñu amee bu ñu amul bu ñu mënee bu ñu mënul ñu commencé bi isnillahi taala yàlla dogal it délai bi xawoon na faussé waaye yàlla ak mbaaxam ak ndimbalam li ko faussé woon yàlla moom la neex waaw suñu dimbalante ak suñu mbokk jaamu yàlla moo faussé woon loolu waaye du suñu lenn yàlla dogal nag ne ñu commencé amuñ benn élève boo xam ne daawul fay moom lañ fi yore woon boo xam ne Saalum la jógee woon kenn ci suñuy waajur moo ñu ko joxoon ak ñeent xale yoo xam ne dañ daan jàng di wàcc di ñibbi kenn ki mu ngi fii ñeneen ñi ñu ngi ci externat bi fële ci daara jële ci beneen koñ noonu daal la ñu commencé yàlla boole ñoo tamit benn waay bu baax bu ñu tuddee Abdoulaye Niang nga xam ne douane la bu baax la moom it jàpp ci combat bi alhamdulilah foofu daal lañ jotu bu ma jaar ba kii daara bi. kon bu la déggee oustaz yow façon daara yu bëree bëri Sénégal jaar nga ci kon day waral ni comme expérience la ci daaray internat. daara internat programme bi sa programme daara noo koy doxalee. waaw kay oustaz li may njëkk a wax vraiment ak sama programme daara expérience daara yàlla dénk nañ ci lu bëree bëri te du loo xam ne dañ koy wax ni waaye lu ñuy jëfee la daara yooyu nga yeneen daara traditionnel yi ngay yooyu yëpp am nañ ci expérience ndax bu ñuy delluwaatoon ci daara traditionnel dañuy dem bu ñu demee ca àll ba di bay di yalwaan yi di dund bu ñu demee ci di bay dañuy dem bu ñu demee ci yalwaan ba dañuy dem fu ñu mën a dem ci daara yi yàlla loolu la yàlla dogal bu ci nekk rek am nañ ci expérience rawatina daara internat bi nga xam ne bi ñu commencé ràññeeku ba léegi ci lañ nekk di ci yëngu tey di ci dem fu nekk nag xam ci lu bari ñun suñ daara bii yàlla dogal na ne ni ñu doxee mooy ginnaaw bi nga xamee ne toppatoo nañ xale yi yàlla dogal na gannaaw bi nga xamee ne toppatoo nañ xale yi ba kenn ku nekk li la war ñu xam ne yaa ngi ci luy sunu yitte mooy xale yi di lekk waaye kadaalika xale yi di naan di set heure bu ñu war a nelaw ñu koy nelaw waaye heure bu ñu war a jàng ñoom ñëpp ñu xam ko di ko jàng ci loolu nag lañuy jaaree teg suñuy emploi de temps boo xam ne ci la ñuy mën a jaaree pour mën a gagner loolu ñu bëgg ñun suñu bis yi ñuy jàng samedi la ba mercredi ci ngoon samedi bu ñu xëyee wala vendredi ci ngoon la ñuy départ 15h30 dañuy commencé jàng ba 18h bu ñu wàccee 18h xale yi ñi sant Guèye topp oustaz suñ goûté wala ñu sant Diaw bu ñu waree jox goûté ñu jox leen seen goûté balaa jàng guddi di jot bu ñu jullee timis dañuy continuer jàng benn 1 heure de temps maanaam daal du mat waxtu 30 minutes ñu wàcc julli naafila dem tëddi fajar nag 5h moins 10 la ñuy jóg bu ñu jógee 5h moins 10 7h30 la ñuy wàcc samedi noonu la ñuy doxee bu ñu wàccee 7h30 nelaw ba 10h mooy ñu jóg ndékke xale yi bu ñu waree sangu bu ñu wàccee bala ñu tëdd dañuy sangu macha allah doo ko dem tëddi bu ndékki jotee ñu jóg ndékke dem jàngi 10h pile la ñuy taxawal jàng bu ñu taxawalee jàng 10h pile ñu ngi wàcc 13h bu ñuy wàcc rek ba añ bi pare dañuy dem tegal seen añ ñu añ wala ñu julli ba pare doo ko añ lu ci njëkk a jàppandi rek ñu def loolu bu ñu paree ñu tëdd nelaw macha allah ngoon nag 15h30 lañu départ wàcc 18h waaw ndax est-ce que daara ji am na ay résultats yoo xam ne mën a teg loxo la ñu ko ubbeeg léegi daara ji ndax am na ay résultats yoo xam ne mën a teg loxo la ñu ko ubbeeg léegi waaw bu baax daara bi yàlla dogal na résultat bi mu njëkk a génne nee naa la 1er octobre 2019 lañ ko sos résultat bi mu njëkk a génne mu ngi ko génnee 2020 juillet 2020 la njëkk a génne ñetti xufaas ñetti xale yu mokkal alquran macha allah foofu la ñu déparé suñu 2e année ñu am 7 xale yu mokkal alquran ñett ñu mën a wax ne ñoo nekk ci franco arabe bi ñoo mokkaloon daaw fi may waxee yow ni le 27 bi ginnaawaat suba samedi ñu war a yóbbu fukki xale ak ñaar yoo xam ne mokkal nañu alquran pour Saloum ci Cheikh Aboubacar Dieng pour ñu taree foofu ñun noonu la ñuy def kon loolu lenn la ci résultat bi nga xam ne mën nañ la ko wan maanaam su ma la déggee kon yow daara ji dafa am kilifa koo xam ne ma nga Saloum muy Cheikh Aboubacar macha allah koo jàngal ba mu mokkal nga ko yóbbu ci moom mu saytuwaat alquran macha allah mu saytuwaat ko te balaa moo dem foofu sax nag dinañ leen yóbbu ci ay sëriñu daara yu wuutee man jëlee naa fi ndong ba ruq kokki
pour ñu xoolal ko ba xam ndax mokkal na wala Jurbel dama leen di yóbbu ba ci fu nekk ci Dakar wala Thiès sax yóbbu naa fa élève lii waral loolu mooy dafa am tuumaal bu ñu tuumaal internat yi te mooy xale yi du ñu mokkal loolu nag laa bëgg wala mokkal gi day gaaw rek wala waaw dañ gaaw fat loolu nag moom laa bëgg ñu xam ne loolu ñun ñoo mën a dindi tuuma boobu suñu biir xale yi bu ñu mokkalee ñu téye leen ab diir ñu tari barki démb la laa woo xale bi nga xam ne daaw la mokkaloon toog fii xale yëpp seet nañ ma pour ma woo ko mu ñëw tari ba xam soxna see mos naa ko def te maa ngi koy diggu donc kon li ma leen ñun méthode bi ñu jël mooy dañoo bëgg a wan aduna bi na leen jàng alquran mokkal ko mën naa nekk ci diir bu gàtt waaye mu nekk fa mën naa nekk lenn rek mooy tax mu mën a nekk nag mooy mu taxul daara ji bara ñu di ko saytu loolu mooy tax mu mën a nekk kon ñun ci loolu lañ nekk alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla dem ci ba daara ji internat donc la wala am daan externat waaw daara bi am na internat am na externat yàlla dafa dogal dañoo njëkkoon a nekk beneen koñ fu ñuy tuddee Tàngoor foofu lañ sosé daara bi yàlla dogalam bi ñu waree déplacé wu foofu sori fii nga xam ne day jéggi tale yi ci aju day xaw a métti léegi ñu desal foofu daara bi kenn ci parents yi ku baax ñu koy wax madame Tall nekk ku baax moom it nangu jël xale yi di jàng ci këram te duñu fay dara te terewul sax bu weer deewaan day fay mu yor ay xale ci daara ji jox ñu kër bu ñuy jàngee fayuñu ko dara bu weer dee moom day fay xam kon loolu mbaax la yàlla dogal na ci loolu lañ nekkoon ba année scolaire bi muy doog a door ren ci laa ko yëram ci nekkin bi xale yi nekkee woon ci kër ga loolu rek waaye du moom moo wax leen ma jëlee fa xale yi yóbbu leen ci beneen kër actuellement ni mooy fi ñu commencé woon daara bi ñuy sos daara kër Abdoulaye Niang foofu la xale yi di jàng externat yi foofu la ñuy jàngee am benn Seyda moo nekk foofu ñaari jàngalekat sax ñoo fa nekk féetewoo fa fii nga xam ne foofu la fii la donte benn tur bi la waaw kon su ma la déggee waa koñ bi dañoo gis njëriñu daara ji ba bi daara ji amee bërëb boppam bay tuxu ñu ne ñoom dañuy continuer daara ji macha allah noonu la demee waaw parce que bi ñuy yore dem man am naa sax njuumte ci communication bi sama diggante man ak ñoom dama def benn audio ne parents yi yéen ñi nga xam ne yéen a am seen doom ci daara ji ñuy jàng di wàcc di ñibbi ñun dañuy déplacé wu ku mu intéressé nga fekk ñi fi ñu dem ku mu intéressé wu nga xool beneen daara xam nga loolu njuumte la woon ci man li tax ma ne njuumte la waru ma woon a waxee noonu waxin bi waru ma ko parce que nit ku bu la wóola ba dénk la njabootam boo demee bay déplacé war nga ko woo nga waxtaan ak moom moo jox la xalaat ginnaaw gi nag lañ dem ba ma mujj xam ne lii njuumte la ci man waaye mën nañ ko dabaatal dinañ ko dabaatale benn parent daa ji jël engagement mooy madame Tall boobu ànd ak borom këram ak Abdou Assis Ndiaye ñu jàpp ci daara ñoom tamit ñu sonn ci daara ji lañ ba fi may waxee yow nii bàyyiwuñ macha allah seen njaboot ji ci daara ji te it ñu ngi am résultat yu baax nag alhamdulilah macha allah oustaz gis nañu ci daara ji lu jafe gis ci daara mooy daara joo xam day limité jël ñu yem xam ma xoolee xale ñi fi nekk ma laajte ni ñaata jàngalekat yi ñun ñetti jàngalekat fi kon daa mel ni yow da nga respecté ñu jël nombre bu limité pour mën a génn ay résultats yu kawe alhamdulilah loolu tamit dafa bokk ci li ñu jàngee woon ci internat yi dañoo wër ci internat yi ñu gis internat yoo xam ne dañuy jël daara ji moom fees dell ak ay xale ba noppi bàyyi fi benn jàngalekat wala ñaari jàngalekat te li war ci jàngalekat sax duñ ko def wala boog duñ ko matal loolu nag dafa bokk ci ñun yi ñu daan xeex ci internat yi moo tax ñu fas yéene loolu du am fii xale yi nombre bi du dem ba jéggi dayoo lool mën naa sax ne kii ma doon woo léegi gis nga ñaari appel yi sonné si ñu bëgg indi seen xale la kon doxiwuma doxinu ngéeju xale yi ba damay jël xale yi rek di charge si daara ji dafa am nu may doxee noo xam ne dafa may leer ne dinañu mën a téye loolu mën a jàngal xale yi jàng mucc ayib ndax xale yi bu ñu la waxee ne fukki xale ak ñaar yu mokkal alxuraan ñu ngi ci ren da ngay xam ne am nañ jàngalekat yu ko mën ta mate ko te it kenn ku ci nekk mën naa laa bàyyi nga xëcc ko ca néeg ba jël kaamil tari loo ko mu tari awma ci lu mu ci li ko waral mooy mbir boo ko tegee lu mu àttan rek nañ la jox résultat waaye boo ko tegee lu mu àttanul rek daf lay lox waaw oustaz ñun gis nañ lu jafe ci daara ji daara joo fu duggee day mel ni hôtel maanaam mu set wicc xale yi nekk ci bonne condition loolu dafa am ay jigéen ñi la ciy jàppale wala da ngay wut say soxna donc ñoo ciy jàpp alhamdulilah daara bi nag tamit ba tey loolu ñi koy wax bari nañu dañ ko réussir fan lañ ko réussir mooy dañoo woo xale yi xamal leen na leen
ñun ak yéen ñoo bokk daara bu njëkk dama daan jël fóotkat di jéem a wut ay ñi muy jàppale ci fobeere na léegi xale yi ñoo fii lu fi set xale yi la xale yi ñun ñoo leen war a jàngal liggéey surtout bu dee jigéen yow yaa ko war a jàngal liggéey yaa ko war a jàngal alxuraan jàngal ko yar ko su fekkee ne da nga ko bëgg a bàyyee moom muy jàng di wàcc classe rek dem tëdd néegam kon ëllëg kooku lan ngay lay way juróom ëllëg waree am jëkkër bu dee xale bu góor bi dafa am lu ma jàngee ci daara te ma ko di ko wax samay soxna du ngeen ma taw defal li ma war a defal dama koy defal sama bopp ndax jàng naa ko ci daara xam nga nu mu demee da ngay fóotal sa bopp da ngay paase da ngay toogal sa bopp da ngay def lépp yàlla dimbal nañu bi ñu commencé daara bi sax njëriñu jaar ci daara gisoon nañ ko bu baax bi ñu commencé ndax léeg-léeg ñu am benn gàllankoor boo xam ne ñun ñooy jéem a jël dem ci waañ bi jéem a toggal suñu bopp dem ci pot bi fekk xale bi fu mu toog ñu raxas ko sanga xale yooyu yëpp xam nga daara gi dañ ko jàngee woon kon du jafe ci ñun par rapport ak ki nga xam ne dafa xëy rek dégg ñu internat rek am na alal rek mu ne day dem sos ko du ñu bokk kon côté boobu ñun dañ ko réussir dañoo nangoo génnee xaalis joxe ñu jënd liy setal daara ji nangoo waxtaan ak xale yi tegal leen programme heure bu nekk nan la ñuy def ba nettoyer daara ji ba mu set wicc ci loolu la ñuy dox amul heure boo ñu mën a bett heure boo fiy ñëw d'accord naa man heure bu mu nit waaye woone maa ngi fay ñëw may la bismillah boo ñëwee di ñu fekk ñu set dafa bokk ci man li nga xam ne dafa bokk sama deret la loolu dama ko bëgg set affaire set ñu ma nekk ko ñi daan sang xale yi laa bokkoon te ñu ma si doy seede bari nañ kon set mënul am fenn maanaam wér-gu-yaram mënul am lu dul ne da ngaa set te mënoo jàng te wéru kon set gi daara yi baree bari échec nañ ko man dama fay dem di leen conseil pour ñu jéem ko saytu ci bàyyi xel set gi set moom dafa ma intéressé ak jàng bu set jàng bu gaaw tegu ci yoonu dëgg daal maanaam bañ a nekk di caaxaan loolu moom mooy sama yitti saa yu ma xëyee ci loolu lay xëy ci loolu lay gont kon oustaz da ngaa réussir lu jafe réussir mooy sëñ daara bi nekk ak mook xale bi ñi communiquer moom xam njariñam loolu sëñ daara yi bëree bëri dañ ciy échec mais kon côté ba dafa mel ni da nga ko réussir ba xale yi yëg ñu moom fi ñu nekk ñoom dafa war a set macha allah voilà mais oustaz sànq wax nga ni xale yi dañoo war a téye alxuraanam mais xale bu mokkale alxuraan bu ko téyee ci daara ji rek est-ce que da nga am benn programme boo ko tegal waaw kay man de yaakaar naa ne soxna Sële toog fële madame Diouf la madame Sène fan yi woo naa ko ci sama néeg ak beneen xale boo xam ne say daara du ma bàyyi ma wax lu nekkul dëgg bi ma ko wooyee Seyda bi dafa ñëw ne dafa soxla fu mu jàngalee man effectif bi ma yor mën nañ téye xale yi pour jàngal leen waaye dama ne ko su ma la testé boo doxee donte awma lu ma la fayee dama lay jël ma ne ko xam nga lu tax ma lay jël mu ne ma ne ko dama am xale yu waaj a tari alquran ak ñoo xam ne tari nañu alquran ba noppi dama leen bëgg a defal seen classe bopp carrément nga xam ne dañuy continuer seen alquran mën a def seen bopp nga xam ne Seyda boo xam ne pour loolu kese la pour ñoom mu leen teel a bu fekkoon ne déggoo nañ konoon da nga ko fekk fii waaye maa ngi moom déggoo nañ ci lépp borom këram moo ko tere dama ko doon jël pour loolu kese nga xam ne mënu ma ko amuma lu ma ko fayee waaye dama koy jël pour xale yi di man di tari li ñu romb maanaam ñi mokkal di man di tari ngir ñu bañ a fàtte tegal leen programme boo xam ne dañuy jàng alquran comme ni ñu ko doon jàngee wala it danañ ci am tuuti même su dee ñaari xisb la par bis ñu man di ko tari nga xam ne seen alquran du leen rëcc loolu moom fi mu nekk nii may wax ak yow ni dama ko seetlu ne ñii ku leen baawu xel seen alquran day nax saay moo tax ma bëgg a dox jëm ci loolu daara ji wax nga ni lim bu bëri mokkal nañ fi mais lim boobu yëpp bu mokkalee dañoo am beneen programme franco arabe wala dañuy mokkal ñi bi dem ko na jàng feneen alhamdulilah ñi mokkal ci daara ji daaw ak lu romb daaw ñett ñoo fi nekk ñoo xam ne mokkal nañ nee naa daaw amoon nañ 7 bu njëkk amoon nañ 3 loolu it 10 la 3 ñoo fi nekk franco bi nag ren lay doog a door kon fii am na franco arabe am na franco arabe ren lay doog a door léegi bi mu dooree suñ première compo ñaari matagul weer ñetti semaine moo ci dox ba bi ñu composé ak léegi comme ni nga ko xamee rek xale yi léegi ñu ngi leen jëlee maanaam bi ma xoolee seen note yi seen résultat yi du ñoom man du may wax sax du ma leen di wax sax na leen jàmbaar ngeen lii rek moo tax ñoom ñu koy dégg waaye dama xam ne ñii ku leen teg pression léegi ñu jógee 300
ñoom xam nañ ne dam ñëpp seetal nañ ma ba jënd téere yu bari teg ko fii ñëpp di gis ma jox leen ku nekk ay téere nga xam ne fi mu nekk nii saalis ibtidaay la ñu def te bi ñu commencé 4 mois lañ jàngale même boo demee ci côté français bi bu ñu duggee ci bureau ba di nga gis kon dañ leen tëbal ay classe waaw dañ leen tëbal ay classe njuumte sax dafa am sama diggante man ak ñoom fi ma juumee mooy fi ñu waree commencé ma commencé leen CI boobu ma ko def waaw foofu njuumte la ci man boo xam ne dama dem ba ci biir ma génnee ko ne ñii CI ñan lañ koy jox mooy ñi nga xam ne mënaguñ lire mënaguñ bind mënaguñ dara kon normalement waruñ leen di mën a commencé foofu loolu sama njuumte la man boo xam ne dama dem ba ci biir ma koy doon waaye nag loo yeewoogul lu nekk rek balaa nga ci yeewu di nga ci am faute waaw waaye ñoom wax dëgg ay jàmbaar lañ macha allah ñu ci franco arabe bi nga am madame bu leen di jàngal français am oustaz bu leen di jàngal arabe nga xam ne ñoom ñu ngi jàng fiqh macha allah al akhdari ñaar ñi yaakaar naa jeexal nañ ko Mamadou jeexal na ko ñu ngi koy jàng kenn ki jeexal na ko ñu ngi jàng avancement wi ñu ngi jàng burdatul madih di ko tari ñu ngi jàng ibnu ashir di ko tari al inshaa'u sahih nahwul wadih ñu ngi jàng ta'allamu din al arabiyya yooyu yëpp téere la yoo xam benn bu nekk ñu ngi ci am dars kon da leen di jëriñ kon bu ñu normalement bu ñu fa amee 9 mois yi nga xam ne moom la waa école di kii dañuy téere wi lan moo leen des waaw même côté français bi boo fa demee macha allah boo duggee bureau ba gis la ñuy bind. kon su ma la déggee mooy xale yi yemuñu si jàng franco arabe donc mais dañuy jàngale majalis mooy téere mag ñi tamit dañ koy jàngale loolu lu am solo la mais oustaz xale yi ban âge nga leen jël ak ban âge ngay arrêté man nag xale bi li nga xam ne moom laa def ci sama fiche de renseignement 6 ans lay jëlee 6 ans waaye da nga fi gis xale boo xam ne 5 ans la am dafa am lu tax ñuy jël kooku maanaam ki am 5 ans waaye bu dee âge bi mu yem moom daanaka am naa ci limite ne ay 12 ans waaye tënkuwuma ci parce que daara bi dafa am leneen lu ñu réussir loo xam ne daara bi dañ ko ñàkk mooy xale bii nga xam ne moo am 5 ans moom ak ki am fukki at ak juróom ñoo ne képp yem ci daara preuve bi mooy gis nga leen ni ñu toogee ñun ñëpp ko ànd toogee bu yàlla dogalee ñu gën a continuer nga dañuy chiffre lépp lu ñuy def ñoom ñëpp ñoo koy def amul kii mag la amul kii gonaat kuy jàng rek loolu maa ngi ko jëlee rok kot képp koo xam ne dañ ne da ngay jàng rek xale nga koo mën a doon noo mën a toll xale yi li ñuy def li ñu leen def loolu lañ leen def kon loolu tamit yàlla defal nañ ci tawfiq ba nga xam ne benn xale du ma man dama fi nekk mag damay téléphone wala damay génn si lu ma neex damay def lu ma neex heure sang bu jotee ñoom ñëpp dañoo xam dañu war a sang bu ñu lekk ñoom ñëpp dañuy sukk ñoom ñëpp xam nañ loolu lépp lu fi am ñoom ñëpp ñoo koy bokk dafa dox amul lii kii mag la wala kii ndaw la moo tax côté boobu ragalu ma jël ci ko am 20 ans sax ragalu ma ko li leer rek mooy bi mu lay jël dama lay wax lu leer da ngay toog ñu ànd ci li ma bëgg mënoo ko nga dem sa yoon point su ma sa waajur joxee ndigal nag na ma du ñàkk maanaam su ma sun waajur joxee ndigal ne na nga jàng force foo mën a dem ci àdduna bi fekk la fi jëriñ ñoom xam nañ ko ci man kon daal yow da ngaa jàpp ni yow ab sëñ daar la boo xam ne da ngay former kuy former rek doo seexlu kenn ñëpp ngay jël macha allah l'essentiel daal na xale bi mënal boppam dem ca wanag wa yooyu xale bu ko mënee rek di nga ko mën a jël incha allah rabbi jàngal mais sax dañuy gis ni xale yi bu ñu toogee ni ñuy yaroo est-ce que dafa am ñuy waxtaan ak ñoom wala li demee noonu ndax ñu toog ñoom ñëpp yaroo ni cell lu waral loolu ba tey oustaz foofu dafa bari lu ma doon jàngi ci internat yi dégg te yow amaan na dégg nga ko mooy seen ñàkk yar xale internat du am yar man loolu dafa bokk ci li ma gëm li ma gëm mooy maanaam yar ak xam-xam ak sàkko xam-xam ñoom ñaar ñoo ànd borom bay bi sax mi wax naan laysal yatimu alladi qad maata walidu dafa ne innal yatimul ilm wal adab kon li gën mooy yar gis nga yar fu mu amul xam-xam mun faa toog su fekkee ne dañoo gëm ne xale yi dañoo war a am xam-xam ci diir bu gàtt xam-xam bu leer dañ leen war a jiital lan lañ war a jiital seen dënn mooy yar leen yar boobu nag ba tey yàlla dafa leen ci tawfiq bi mooy luñ leen wax ñu ngi koy def luñ leen tere ñu ngi koy bàyyi bëgguñu ëllëg ñu jógee fii dem seen kër ñuy sib nekk gi nekkoon ci daara ji ndax loolu ñu lay delloo ginnaaw
moo tax loolu dafa bokk ci man li ma doon xeex atta bi ma nekk ci yenn internet sax nga xam ne dama doon jàngale ñi am lu ñu may jox foofu dama fa daan xeex ñàkk yar maanaam dama yàgg sonn ci jéem a former xale yi ñu tegu ci yoon te ñu jaral ma nag lu nekk maanaam man dama nekk ndaw comme ñoom lépp lu ñu mën a def war naa ko mën a def waruñu ma te ci leen te lépp ndaw moo ko mën a taxawee fii lépp lu fi taxaw ndaw ko taxaw kon man dama nekk ndaw comme ñoom bëgg a ànd ak ñoom maanaam wan leen na leen man ak yéen ay morom lañ lépp lu ñu war a def nañ ko defandoo lépp lu ñu ñàkk nañ ko ñàkkandoo nëbbuma leen it sama bopp li ma nekk loolu laa leen jàngal li ma nekkul nekkuma ci profil boobu laa leen wan moo tax alhamdulilah sant yàlla macha allah kon lu am solo la xam nga da ngay gis ni dañuy wax ni bërëb bi nga xam ne fa la ñuy defaroo ku fa yàqoo mënoo doo defaroo xaqiiqat kon daara moom képp ku mu mën a doon dalaa war a defar kon te yooyu yaa ngi ciy bay tànk yu am solo même ça est-ce que daara ji am nañ projet ay projet yoo xam ne ma ngi seen kanam alhamdulilah daara bi am nay projet yaakaar naa yàggul maa ngi communiqué waa mairie li jiitu lool daaw dafa am benn concours alquran bu fi amoon fii ci dëkk bi ak li ko wër Sébikotane waaw ci rajo Waarwi FM lay xewee xam naa léegi te inscription yi commencé sax ndax par corps lay daw yàlla dogal ci mbaaxam ñaari premières yi ñëwoon ci daara ji léegi dafa am ambassade bu Amérique ñoom dañ naan chaque année dafa am daara bu ñuy seeti ci commune bu Sébikotane léegi suñu daara at mi ci mairie wane ne comme ñun lay suñu yàlla dogal suñuy xale jëloon première ñun la ñuy seet bi ñuy seet see keroog ñoom posé nañu question yi comme ni ñu posé nii ci kanam monsieur le maire ak ñi mu àndaloon ci bureau bi ci suuf laa leen dalal biñ ma laajee keroog dama leen wax ne man sama bëgg-bëgg mooy ma am suuf bu yaatu am na suuf bu ma leen waxoon maanaam waxoon naa leen benn ay loolu du ma ko tudd suuf bu yaatu rek boo xam ne jàkka dina ci xaj ay salle de classe yoo xam ne salle bi gën a ndaw dina mën a jël 200 personnes ba ci majalis sax saalu majalis dama ko préparé foofu ba ci terrain boo xam ne dañ fay football ak fu ñuy fajoo yu bari daal yoo xam ne man keroog wax naa leen ko yemuma ci dama dox jëm ci loolu dañu am ñaari terrain yoo xam ne fi may waxee yow ni dafa xawaguma am ay jafe-jafe loolu moo tax konoon dañuy dem ba àgg fa mu walla kenn ci parents yi moo ko mayoon daara ji sunu conférence 2021 wala 2022 bi mu 2021 bi mu ñu ko mayee xam nga élection mairie bi fi nekkoon daal di wàcc beneen mairie ñëw mairie boobu bi mu toogee rek dafa occupé suuf bi yëpp xam ne dafa fekk mu xawoon a jaxasoo loolu moo tax ba léegi tabaxu fekk foofu ay tool la yoo xam ne dañ ko daggoon ba noppi il faut que mu leer léegi dem nañ ba leer na waaye ñoom nee nañ dañoo bëgg def foofu ay lan lañu wax la ñuy tabax foofu maire ay cité dañuy tabax foofu léegi dañuy toxal ci yooyu lañ xaw a ma nekk maanaam dañuy toxal ab sénégalais jox sénégalais waaw loolu la dañuy toxal ab sénégalais jox sénégalais loolu lañu wax mais am na leneen lu ñu teg sama loxo yàggul dara yóbbu naa ne sama photocopie carte d'identité li ci des mooy toog déglu leen waaye man li ma gëm oustaz même ñoom buñ ñëwul yàlla mi nga xam ne moom ma gunge woon ba ma toll fii yàlla moom mooy continuer dañuy gunge te am na fii ci xale yi ñoo xam ne liñ bëgg loolu yàlla def macha allah saxee léeg-léeg ma wax ko jigéen bàyyi leen xel ji xale yi nekk fii ci daara ji am na si ñoo xam ne ay wali yu leen kon jaamu leen yàlla ci ñoom seen heure lekk jox leen seen lekk toppatoo gi wat ñoom ma nekk ak ma bañ fa nekk def leen ko man ngëm-ngëm boobu laa am xaaruma kenn mbindeef ci daara bi yaakaaruma ci kenn ku dul yàlla ku ñëw fekk ma ci ku dem bàyyi ma ci
ñëw fekk ma ci ku dem bàyyi ma te nii lay doxee. am nañu projet yu yaatu yoo xam ne xam naa ne dama fàtte sax indiwuma kii bi waaye konoon dafay gën a neex a lim lépp maa ngi ko bind mu ngi ci suuf kon day gën a neex a lim ma wax la ne la am nañ ay projet yu yaatoo yaatu yoo xam ne pour daara ji la lépp lu daara bu mag di am ci àdduna bi rek daara ji taxaw na pour am loolu incha allah. macha allah maanaam bu la déggee mooy daara ji li mu soxla mooy espace bu yaatoo yaatu la bëgg bu defee def benn complexe boo xam ni léppay nekk ci biir xam ne xale yi bu ñu dañuy def sport lépp lu ñu aju ñu def ko ci biir daara ji wax nga lu am solo yàlla dong laa yaakaar loolu mooy li wér benn góor dafa am góor gi ñëwoon ci moom ni ko léegi bàyyi ma yor daara ji ñu ko daara ji mënoo koo yor defal li nga man nag yàlla dong moo ko mën a yor mu nekk loo am solo te sëñ Mame Sakhir Lo tamit daan na ko wax ku may dimbale daara ji na nga gaaw ñëw wala sama doon nga yemaag doon wax lu am solo comme daara moom képp ku ci teg sa loxo mu dem ku ci tegul sa loxo mu dem rawatina li nga xam ne da ko moom rek boo ko bëggee jël tamit ay gàllankoor la lay indil oustaz yan kàddu ngay tëjee kàddu yi sant yàlla ak gërëm ko sant it ñi ma àndal liggéey bi sant xale fi sant dëkkandoo yi ginnaaw nag bi ma santee samay waajur ba noppi sant Aboubacar Dieng lay sant samay liggéeykat ñi nga xam ne nawle lañ ci ñun ànd ak ñun xàmmewuñu guddi xàmmewuñu bëccëg heure bu nekk ñu ngi ci xale yi boo fi ñëwee ba heure wàcc jot danañ teg ci temps bi loo xam ne maanaam nekkuñ ustaas buy xaar heure bi jot ñoom dañoo nekk ustaas buy gàttandu heure maanaam dañoo bëgg jàngal dañu bëgg jàng dañ ko bëgg nga xam ne lu ëpp bari dañu amee xale bu xale yi ñàkk tari sax da leen di metti xam nga loolu kooku mooy jàngalekat boo xam ne bariwul lu muy tàggoo tukki jàngalekat boo xam ne day feebar sax di sooxaale feebaram vrai kooku mooy jàngalekat yàlla ci daf ma boole ak parents d'élèves yoo xam ne bokk na ci sunu yaay jee mère Mariam Ndong mooy présidente parents d'élèves macha allah daara ji jaral ko lu nekk damay ragal sax moom mu xeex ngir man wala mu xeex ngir daara ji su fekkee defu ko ba noppi te yëguma ko daara dafa am fu sori fu mu ko toll moom ak ñi mu àndal yëpp di parents d'élèves kadalika ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi dañoo yaatal mooy li ñu doon waxtaanee sànq ci néeg dama seq ak ñoom jàmm ju mat sëkk dem lante ak ñoom di dikkalante ak ñoom tey sunu tarim alquran mii ñuy waajal am na si ñaar ñoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk jege ma dama leen boole ci marin yi nga xam ne démb lañ may woone dañuy dem nga xam ne ku war a jógee fii ba Saalum Koungheul nu mu soree te même bu fekkoon ne paraneewu ma leen bis bi sax jaral na leen ko macha allah kon yàlla daf ñu defal tawfiq ci côté boobu amuñu problème ak ñi ñu àndal di liggéey amuñu problème ak parents d'élèves sax balaa ñu tëj kon tari bi xale ji tari Koungheul lañ koy defee waaw Koungheul diggante foofu ak Koungheul 9 kilomètres xale yëppay dem wala xale yi tari doo ngay dem xale yi tari am na si ñoom ñoo xam ne dinañ accompagner yóbbaale maanaam am na si ñoo xam ne dinañ ànd ak xale yu tari yi pour gunge leen est-ce que daara ji ñoom pare nañ pour def conférence fii Sébikotane mu ngi koy waajal bu baax bu soobee yàlla bu ñu dellusee bu ñu demee fee ba ñëw amaan na sax bis bi foofu lañ koy jàppee bisu conférence bi macha allah bu ñu ko jàppee ba noppi waxtaan lenn ci waxtaan yi war a doxal conférence bi ñu commencé ko foofu bu ñu ñëwee première visite parents d'élèves yi danaa la convoqué ñoom ñëpp ñu ñëw ñu waxtaane loolu macha allah li may leeralaat foofu mooy ba tey bu ñu ne conférence su daara Cheikh Aboubacar Dieng amul mbindeef bu ma ciy xaar mbindeef amul dinaa tëj sama buntu def sama calcul budget bi ñu soxla ci conférence bi divisé ko ci ñoom ku ñëw ma jël ku ñëwul it dana sotti te ñoom gis nañ li yàlla yëpp dañ koy réussir nañuy def jéego yi ñuy teg ba mu réussir ñoom war nañ koo xam moo tax fi mu ne fi ma toll phase bi ma toll nii léegi mooy ci laa tolloon waaye dama ci gën a dëgër léegi mooy lépp lu may dem rek dama ci demee ak bëgg-bëgg ak dogu doyloo yàlla sama borom kese macha allah kàddu yooyu tëjee kàddu yu tëj yi moo doon sant yàlla gërëm ko yéen it ñu sant leen bu baax gërëm leen bu baax ci yitte yu ngeen def ba ñëw ci daara ji ak temps yi mu chéré jamono bi dëgg yàlla effort yi yéeg liggéey bi rafet na ñu ñaan yàlla sut bi yàlla na yàlla dolleel ko yàlla na yàlla xërtal doomu aadama yi ñu mën di ko seetaan bu baax te di ci jariñu njuum te mënul ñàkk ci doomu aadama yàlla na yàlla musal leen ci musal ci barke alquran wa ma dalika ala allah bi aziz asalaamaaleykum
jërëjëf jazakallahu xayran. asalaamaaleykum awuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi tudd Marème Ndom nekk parent d'élève ci école Aboubacar Dieng. yaa jiite parent d'élèves yi. waaw may seen biir. noo gisee daara ji en tant que parent d'élève. waaw macha allah ni ma gisee daara ji defe naa oustaz wax na lépp sax ñun suñu wax bareetu ci waaye daal daara ji daal ni ñu ko gisee mooy macha allah tabarakallahu dox na ndax li gën a jafe ci daara mooy maanaam nga mën a organiser ba yor xale yi yor bu normal te loolu déjà am na fi set am na fi dëggu am na fi loolu moo gën a jafe ci daara te am na macha allah ñu ngi ci nag bu baax a baax oustaz mi ngi ci ñu koy jàppale tam ñu ngi ci tabarakallahu ñu ngi liggéey bi ni mu gën a selle ci oustaz yi mu àndal ci xale yi surtout soxnaam yi tam macha allah li leen war yëpp ñu ngi si fa tabarakallah. gis nañ ngay def lu am solo maanaam boo toogee ba si yàgg daal ñëw xool daara ji. nemmeeku ndax comme yaa jiite parents d'élèves. te loolu mu nekk lu am solo. parents d'élèves yi naka lañ gisee daara ji ak ni ñuy jàppee daara ji ndax est-ce que ñoom ñoo ngi organiser di jàpp daara ji ñu gën a jàppale daara ji. waaw loolu moom am na solo ndax parents d'élèves yi ñoom tam macha allah mention spéciale lañ leen di defal. ndax ku si ne sa loxo mi ngi ci biir daara ji. toujours luy jëmee daara ji kanam fu ñu dajee chaque fin de mois dañuy daje dimanche bi jëkk ci weer bi dañuy daje ñu waxtaanee lu ñu war a def ci daara ji lu ñu war a defaree daara ji lu ñu war a indi ci daara ji yëpp dañ koy waxtaanee. loolu dañ koy waxtaanee. maanaam comme maanaam daara ji dafa am association parents d'élèves. waaw association parents d'élèves boobu. yemuñu fi di joxe suukar ci dong. waaye dañuy jéem a di dajale tamit di gën a jàppale daara ci wàllu set beeg yooyu. waaw dañ koy def. voilà dañ koy gën a jàppale ci wàllu set bi ndax dañ doon def sax chaque fin du mois ñu daje fi jàppale xale yi ci raxas daara ji. raxas jënd eau de javel indi jënd madaar jënd yëpp daal indi. raxas daara ji yëpp raxas miir yi raxas douche yi. jàppale leen def ci yëpp daal ba mu set. su ko defee ñu toogaat pendant 15 jours ñu ñëwaat. mais dem nañ ba gis nañ ni loolu sax oustaz jàngal na ko xale yi. ba léegi loolu wàcc nañu. macha allah waaw su weer dee rek kuy ñëw nga indi sa madaar indi sa eau de javel ñu jàppale ko oustaz xale yi ñu ngi koy def bu baax a baax macha allah. kon maam yéen da ngeen a jàppee daara ji comme seen kër. mu ngeen jàppee seen kër ngeen jàppee daara. waaw ndax fii suñu kër la. ndax soo jëlee sa njaboot fa nga ko yóbbu. foofu mooy sa kër. man loolu laa leen di wax chaque jour parents d'élèves dama leen di wax ni xale yi duñ leen joxe rek bàyyi leen. dañ leen di topp ndax ñii ñooy lu ne ëllëg ñii ñooy lu nekk kon dañ leen di jàppale bu baax lu ñu am dañ koy indi ci daara ji bokk kook oustaz waaw lu ñu am rek dañ koy indi bokk kook oustaz macha allah. xam naa yan kàddu ngay tëjee ak li may wax sama mbokk parents d'élèves li may tëjee sama mbokk parents d'élèves comme li ma leen di wax chaque jour rek xale doo ko joxe bàyyi ko ndax boo déggee toujours ñuy wax ni daara yi day fekk nga jël sa doom rek dem sànni ko ci daara ja nga xam nga oustaz bi yàlla la yaakaar waaye yow mi nga xam ne yaa jël sa doom nga yóbbu ko ci daara ja da ngay am pastef bi mooy bu del seet xale bi di ko nemmeeku ndax bu feebaree bu nekkee sa kër da ngay dem faj ko kon bu nekkee ci daara ji war ngay nemmeeku xale bi ndax feebar na ndax oustaz bi mënu ko faj bu ñu waxantee dëgg rek li nga koy jox mënu ko faj ndax fayuñu de ndimbal la ñuy joxe ci daara ji mais li ñuy joxe du fayu daara ndax xale boo ko yoree di ko dundal ba weer bi dee macha allah di nga xam ne dundal nga ko kon bu ko oustaz bi yoree il faut que yow tam ngay indi sa ndimbal rek la ñuy joxe ci daara ji ndax xale bi day feebar war a faju dafa war a lekk dafa war a naan war na sol yére war na sol dàll te oustaz bi yenn saa yi du la laaj dara da ngay ñëw rek fekk fi lépp kon yow tam parent bi man li ma leen di wax chaque jour bu kenn xaar sax ñu lay woo di la laaj bu la yàlla mën loo rek jëral sa alal nga dem yóbbu li wajihi lay taala ndax defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal ak sa doom ndax day tax xale bi tamit dina la naw sa doom bi nga teg si daara bu gisee yaa ngi ñëw di ko seet di ko toppatoo
xale bi dina la naw ki nga dénk sa doom tam dina am cër bu mu la jox waaw loolu daal am na macha allah wax nga lu am solo maanaam di seet ci xale bi waaw kay xale bi xelam di dal waaw kay mu yëg ni moom sànniwuñ ko ci daara ji waaw kay waaye dafay ñëw pour sàkku xam-xam mu xam ni ñoom niñ bàyyi sa kër ga nan lañ def moom lañ ko jàppee macha allah loolu mu nekk lu am solo kon naa kon nañuy bàyyi waaw nga may ma tuuti rek ma am benn message ma lancé comme li may wax parents d'élèves yi chaque jour damay bëgg su koor di ñëw ñun dañuy woor suñu kër yi defuñu ñaanuñu ndimbal nag parce que ndimbal moom yàlla rek moo ko yor mais dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk man damay bëgg su koor di ñëw ñun parents d'élèves yi ñu jàppoo bu dëgër def loo xam ne ci daara ji vraiment xale yi dinañ kontaan ndax gis nga ñi toog ñëpp ay ndogu de amul ko war a ko wóor kon war nañu def Pastef jàppalante ba nga xam ni vraiment daara ji ak daara bu mu mënti doon na waxaluma daara bi sax rek ak daara bu mu mënti doon bu koor ñëwee xale ya fay dund dinañ yëg ni koor ñëw na ñu jàppale leen baax ci wàllu ndogu ci wàllu lépp lu mu mënti doon ñu jàppale xale yi ci koor ak koriteeg lépp rek macha allah yal na yàlla def jàmm wax nga lu am solo mooy xam nga koor moom daara yi dañuy añ dañuy ndogu mu ngi noonu nag macha allah te bu ndogu jotee xale bu ne dina laaj tàndal effectivement macha allah wala café macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah